Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mu ne mi ngi delloo nuyoo ministre Cheikh Tidiane Dièye ak mbooloom délégation bi mu àndal yëpp bàyyi ko ci président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne mi ngi lay yóbbantam nuyoo ci moom bu bàyyi ko ci sëriñ bi di nuyu ñi nga àndal ñëpp. Mu ne bu ci tuddee gouverneur rek de la région de Diourbel tudd ci préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam ak sëñ Abdou Lahad Ka mi mi nga xam moo yor dëkk bi doon leen gàttandu ak Serigne Cheikh Thioro mi nga xam moo leen nekkal ci dëkk bi ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp. Mu ne nga fekk fi sa xarit Serigne Kosom sëñ Mountakha nee na seen diggante njëkk na tey sëñ maam Thierno sëñ Moussa Bassirou it sëriñ bee ko fi yebal ngir mu fekkee jataay bi. Mu ne mooy taxaw liggéeyu université bi yëpp. sëñ Isaaxa moom sëñ Moussa Bassirou it mi ngi ànd ak sëñ Abdou Lahad Ka ak sëñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Moussa am sëñ Massamba ak sëriñ Moutala Lo it ak mboolem ñëpp rek. Mu ne mi ngi rafetlu jéego yi. Nit bu nekkee ci tiis ak woo naqar faaw day laaj koo xam ne da koy dimbali rawatina nag dimbali nga xam ne moo ci ëpp solo muy wettali ko ndax aw naqar li ñuy wax lu mu diis diis bu ko mbooloo yanoo rek mu oyof. Kon nag lii nga xam ne nii yàlla def na mu am la sa njëkk ñu xam ne dogalu suñ borom la ne suñ borom moo wax ci alxuraan ne ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المفلحون. kon loolu. mu ne kon loolu. mu xam ne bokk na ci natt yi. mu xam ne bokk na ci natt yi. lii da cee bokk. lii da cee bokk. ba ca des itam. ba ca des it. ba ca des itam. ba ca des it tamit. daa wax ne inna Allaha indahu ilmu saa'ati wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maaza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Suñu borom dafa wax ci alxuraan ne. Suñu borom dafa wax ci alxuraan ne. moom rek moo xam kañ la bis penc di taxaw. moom rek moo xam kañ la bis penc di taxaw. moo xam kañ lay taw. moo xam it kañ lay taw. moo tax xadis ba. moo tax xadis ba. wax ne kasabal munajjimu wala sadaqa loolu mooy li waa météo yi def rek. mu nee na loolu mooy li waa météo yi def rek. ndax boo seetee. ren. waxoon ne ndox mi day bari. waxoon ne ndox mi day bari. waaye ren boo ko seet li ci ëpp. waaye leen boo seetee li ci ëpp. dafa demoon ba nit ñi di ko bëgg gëm ba mu ëpp. dafa defoon ba nit ñi di ko bëgg gëm ba mu ëpp. waaye ren li mu faussé dafa bari. waaye ren li mu faussé dafa bari. waaye nag lu métti métti. waaye nag lu métti métti. ñoo xam ne mënu naa gën a métti. ñu xam ne mënu naa gën a métti. ndax màggal gi bi muy jóg. ndax màggal gi bi nga xam ne mi ngi jóg. ñëpp tiitoon nañ. ñëpp tiitoon nañ. ndax taw bii kat. ndax taw bi. li muy métti métti tey. li muy métti tey. bu ko tawoon njëkk màggal gi. bu ko tawoon njëkk màggal gi. dana gën a diis lool. yàlla booy xool. lu mu diis diis rek. da ngay xam ne. da ngay xam ne. mënoon laa teglu ko. mënoon na koo teglu ëpp. la sëñ Saliou doon wax ne. sëñ Saliou daa wax ne. daa wax ne. ndox lu mu yàq. ndox lu mu yàq rek. dana defar lu ko. dana defar lu ko ëpp. ndax ñun ñu yori tool. ndax ñun ñu yori tool. xamoon nañ ne. gàncax gi tolloon na ba ñëpp di bëgg a tiit. gàncax gi tolloon na foo xam ne ñëpp a ngi doon bëgg a tiit. suñ borom nag moom. boo ko ñaanee. sëñ Abdou Lahad daan wax ne sëñ Tuubaa ne. yàlla boo ko ñaanee li nga gën a bëgg. yàlla boo ko ñaanee li nga gën a bëgg. day seet la nga gën a bañ boole si. day koy seet la nga gën a bañ mu boole ko si. yaar rek mën a am. yaar rek moo mën a am. boole leen tey. boole leen tey. kon nag ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. kon nag nee ci turu sëñ Mountakha. ndax laata ngeen di bëgg a ñëw sax. laata ngeen di doog bëgg a ñëw. la ma joxoon ndigal. la ko joxoon ndigal. mu waroon a sànni ay kàddu. yu jëm ci waa dëkk bi. mu jëm ci waa dëkk bi. bi ngeen ne yaa ngi ñëw nag. nee na bi nga xam ne yaa ngi ñëw nag. mu ne naa ko boole mu nekk benn. la sa jëkk rek. mooy masawu ñi nga xam ne. mu ne masawu ñi nga xam ne nii. ñoo dëkk ci dëkk bi. te li dal ci seen kaw. mu xam ne dogalub yàlla la. waaye mi ngi koy metti lool di koy ànd ak ñoom. nee na mi ngi koy metti lu bu baax a baax di ko ànd ak ñoom. ànd ci yërmande. tey wax tamit nag. di digal jullit yëpp. di digal jullit yëpp. rawatina nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nii. ñoom la sañ a jox ndigal. sañ leen a tere. muy dimbalante ci seen biir. muy dimbalante ci seen biir. rawatina ñi nga xam ne nag. rawatina ñi nga xam ne nii.
seen kër dafa yàqu ñu génn seen i kër te alxuraan moo ko santaane liyunfiq zu saa'atin min saa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimmaa aataahu Allah kon nag loolu sëriñ bi nee na mi ngi digal ñëpp dimbalante ñi nekk ci biir ndox mi ñi nekk ci biir ndox mi ku ci tane sa morom rek nga dimbali ko te xam ne soxla na ko nee na mi ngi masawu ñëpp ñi dëkk ci dëkk bi moom nag ci boppam koo xam ne ni bu dara xewul ma ngay jëf la ko sa war xam na ko te dana ko daal di def ndax barki démb rek nee na bi mu barki démb rek bi mu xool nag yi mu joxe ci gàmmu gi rek moom sëriñ bi daanaka jege na ñaar téeméeri nag yu mu séddee ci kër yi diine yi kooku nag kon moom du fàtte njabootu boppam kon nag la ko ci war xam na ko nee la sa des nag yéen ñi nga xam yéen état bi te jabooti nit ñi kon nag sëriñ bi wax na ne yéen tamit la leen ci war xam ngeen ko ci taxaw nit ñi lu leen ci war a def rek ndax nit ñaa ngi dund lu metti ñenn ñi seen i kër yàqu nañ génn nañ amuñu fu ñu dugg ñi ci des tamit seenu dund yàqu na kooku nag kon laaj na ku ko dimbali te mbooloo mu dul jeex la moom mii di wax ak yéen rek nee na ñetti kilifaam yi nga xam ne ñoo ko wër nii dañoo génn nañ seen i kër te mu saam kon yëf yaa ngi gën a metti te loolu nee na mi ngi ko doon gis bu yàgg ndax 2010 la ko président Abdoulaye Wade njëkk a wax ndax dëkk bi bu ngeen ci jugul bu ngeen doxee tuuti rek nab bi dana génn ci biti boo xoolee kër yi nga xam ñoo wër jumaa ji boo ci duggee rek sa yaram day daw kon nag loolu sëriñ bi moo nekkoon yitteem mooy yitteem it ba léegi nii mooy ndox mi ak assainissement bi yàlla def na it bi ngeen di bëgg a ñëw rek bi ngeen di bëgg a ñëw rek fekk na mu ciy bëgg a jublu li njëkk élection yi ñaari weer ba defewoon nañ ci ay ndaje yu bari élection yi rek moo teewoon ñu woote ko waaye yàlla def na bi nguur gi soppi ko président bi ñëw fi wax sëñ bi ne ko xam naa dëkk bi ñaari soxla yi nga xam moom la gën a am muy ndoxum naan mi ak assainissement bi kon nag loolu moo tax sëriñ bi doon leen ci diglu te di leen ci soññ nag xëy na nag nee na yéen a ngi doog a egsi waaye nag lii moom mënut a xaarati àgg na foo xam ne nii ku ko dundul rek mënoo ko xam moom mii nga xam ne yàlla def na nag lu ci bari xam na ko xam na ne buñ ko daawul saafara rek fa mu jëm rek kenn du xam fa mu doon ndax Abdoulaye Wade 2010 la ko waxoon 2019 la nabbi doo génn kon nee na yaakaar na ñi gëstu ñoom nañ ko xoolaale bu baax a baax xam naa ne buñ ko bàyyee ba déwén te jëmuñu si moom mii sax xam na ne dina génn këram ndax ñaari kër yi génn na gi ni daaw nabbi egsi wu si woon te ni mu ko dale nii nee na am na ñoo xam moo leen tane fuuf boo demee sa ndaamaatu njabootu suñu fàllu gu bari génn nañ seen i kër dem dindi noonu la amee ci dëkk bi yëpp rawatina nag ñi nga xam ñoo wër jumaa ji ak marché Ocass ak la ko wër yëpp am na kër yoo xam mënutuñu am fonce bis bi set ñu xëy wiide xam nga ne nag loolu bu dee yokkoo noonu rek buñ ko saafarawul kon forage yi ñu fi defoon amatul njariñ kër yi ñu ko defoon yëpp nab ba yóbbaale na ko kon nag mbir la moo xam ne nii li xew tey nii ni ngeen ni daaw waxoon na ne catastrophe naturelle ni ngi ni daaw rek la woon bi ñuy doog a gàmm waaye bii nag moo ko doon dëgg-dëgg 140 millimètres dafa bari lool changement climatique bi amul ci àddina bi fu ne mën na fa àgg kon daal sëñ bi nee na yóbbantiwu leen da leen di wax kon nag xam ne ne yéen a gisi mi ngi leen di soññ bu baax a baax am na yërmaande ci nit ñi te àgg na ko foo xam ne nii daray boppam ñoru ko yitte nit ñi rek ñoo ko ñor ak njaboot gi te diis na ci moom lool rek kon nag mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yéen tamit suñu borom may leen kàttan ak jëf ba ngeen dig réew mi li ngeen dig réew mi yéene ko yàlla suñu borom mottali ko ba ngeen mën koo jëf jërë ngeen jëf